kilifa gi ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay bu baax. tur bi naka la. Cheikh Tidiane Seck. Cheikh Tidiane lan nga bokk ak Cheikh ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo. waaw sama jarbaat la waaw samay doom lay àndal kër ga lay toog chaque jour waaw. lan nga ñu mën a wax ci tiis bi nga xamante ni rek moo daal di dal ci seen kaw. waaw tiis bi metti na trop mais dañ koy sant yàlla parce que yàlla ak dogalam jàmm ak ayam waaw mais metti na trop trop mais ñu ngi koy muñ di ko sant yàlla ndax xale bu yaru la woon boo xam ne du siggi xool nit wala rombee boo ko oyee booy wax ak moom day sëgg xale boo xam ne mosul saaga mosuma ko àtte xeex bi mu nekkee xale ba ni mu nekk mag fii si koñ bi mosuma ko àtte xeex waaw vraiment metti na trop suñu kaw mais nag ñu koy ñaanal yàlla xaare ka àjjana yokk ko leeral waaw. xale bi lan la doon def da doon jàng wala da doon liggéey. waaw da daan liggéey waaw commencé woon na jàppale ay waajuram suñu benn dëkkandoo suñu benn rakk waaw moo ko jëloon entrepreneur la moom la doon àndal chaque weer muy yëg xaalis bi tàkku du ko jox ni muy nekkee xale yëpp muy jàppale waajuram muy taw 23 ans. jot na am jabar doom wala. non jotul waroon marié waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax papa. waaw ñu ngi leen di masawu tamit di leen ko jaale yéen it parce que vraiment li nit ki am tiis ngeen ñëw jàppale si ko di ko jaale si ko parce que lii itam bon lu rafet la ndax nit ku ne da ngay am fooy jaar am fooy toll foog bu la nit ñi taxawul te lii itam dafay bokk si loo xam ne pour nit ñi itam affaire bi gën a oyof si ñoom mais dañu xam ne itam bon dafay metti si rakka yi si waajur yi dafay metti parce que lu ñu gis xam nga soog boo gis ak boo gisul du benn waaw mais nga fekke action si anam yi dafay metti waaw pour nga wax si pour ngeen comprendre loolu waaw parce que loolu moo tax parce que xam naa ne bu ñuy wax duñu eggal seen wax gëmu ko te ay xale lañ ñoom it bien vrai que kii lañ mais ay xale lañ si ñun waaw ay mag lañ mais nag yàlla moom waaw ñu ngi leen sant bu baax daal di leen gërëm. ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. jërëjëf. acca salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo tey ji nag ñu ngi fii ci Yoff nakar ak tiis nag la dal ci famille ki nga xamante ni moo di Baye Ali Diène àndoon rek ak ki nga xamante ni moo di yaayam tey ci fajar ay booru 5 heures jàpp 6 heures du matin ci la ko rek oto daal di fël ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam ñu toog ak kenn ki nga xamante ni ci ay kilifaam la bokk dañu koy nuyu rek jaale ko ki nga xamante ni moo di doomam bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir yi naka la demee exactement papa ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal di ñaan yàlla sama kàddu gi mu fekk leen si jàmm waaw affaire bi de moom tiis bu metti la waaye nag Daouda Diène. lan nga ci Baye Ali. man maay magu papaam ñoom ñëpp maay seen mag maay taawu paa bi waaw dama toog di waaj a xëdd ay 5 heures moins quart sama jarbaat bi oo ma na ma ndijaay mu ne waaw mun na ma ñëwal ma naka looy oote heure bi mun na ma ñëwal te bi muy maan ma ñëwal mu ngi jooy ma naka lu xew mun na ma waa kër Jib Ndoy ñoo def choc mais man nga paru laay fanaan fa laa jógee daw dam mujj ma sa xëdd noonu laa dawee ñëw bi mu ñëwee fekk naa ñu évacuer xale bu ndaw bi samay rakk yi fi nekk jël ga rawali jig waaw mais boobu fekkee naa Baye Ali boobu mu ngi tëdd gaañu na mais li ñu fi tardeel mooy affaire yi gendarmerie waaw sapeur-pompier yi ñoom ñëw nañ fi yàgg mais gendarmerie moom lañ ñoom lañ toog di leen xaar moo tax ñu xal fi yàgg ay 6 heures yooyu lañ fi soog a jege léegi yaayam bi ñu xëddee ba pare ñoom xale bi ma sooy la ba ñoom doon métti yaay ji gunge. la ci Baye Ali wala rakkam ji. rakkam waaw
rakka ji bëñ bi doon metti mu ànd Baye Ali ak yaayam waaye bu ñu jégee tali bi ba dem ba côté bële nag si la benn oto jógee na le ñëw saaraan fekk ji leen man xam naa Baye Ali da doon ji ma protéger rakkam yaay ji moom dafa daw ba mu fekkee moom fekk ka fa mu dóor ko si miir bi si la ñàkkee bakkanam sur le coup parce que bopp bi moo toj yaram bi xuttaku tànk bi damm xam nga kële moom boppam moo toj loxo bi damm waaw biñ ma woowee nag laa ñëw bi mu ñëwee maa ngi fekk suñu waa kër ñëy pëggi xatraay mënuñu kenn mënu leen ni tey sama doom yi samay rakk yi ñëpp ngi lii fi laa nekk ak ñoom ba bi gendarmerie ñëwee lañ yeb booy bi yóbbu ko si hôpital bi la dalal jàmm waaw mais biñ demee foofu amul non dafa amul luñ ko autopsie ñu jëlewaat ka fe indi ko CTO biñ ko indee CTO nag si lañ ko defal autopsie si laay soog a sax man dem xooli ji Masooy waaw ma demee après ñu ne ma doo ko mën a gis mais moom tàllal na ma laa continuer ñëwaat ñu lijjante affaire yi mais daal li ma si métti lu mooy ñi fi xaw ma fi sa papa lañ xaw ma lan lañ ñoom dañuy nekk guddi gi wëndaalu fu leen neex dem dugg si boîte yi ba guddi asamaan set ñuy daw xel yoo xamante ne tam jaaduwul. ki ko bëgg mooy xale bu góor la. non jigéen la mais waaw ñaari jigéen la ñoon ak ñetti góor si benn oto. ñetti góor. kenn jigéen moo doon dawal. jigéen moo doon dawal waaw. man sax fekkuma leen fi kii nii fekk naa leen ñoom ñu dem waaw. parce que police waaw moo yóbbu kenn gi ñu yóbbu ko hôpital ñu si des xaw ma fal nañ leen yóbbu franchement. Baye Ali moom mu bi ko oto bi mbëkkee kon ñàkkee wu fi bakkanam mais ci hôpital bi la ñàkkee bakkanam. fii la ñàkkee bakkanam fii waaw fii la ñàkkee bakkanam sur le coup la gaañu parce que bopp bi moo toj si gannaaw tànk ba damm yaram wi xotteeku waaw moom dégg metti la dee mais nag loolu la yàlla dogal daal. moom ay atam ci ñaata la war a toll. 20 ans la am 2003 la juddoon waaw. waaw xale boobu day siggi nii du siggi xool nit loolu daal xam naa ko si moom ay parents yëpp seedal nañ ko de du wax nit ba siggi nii xool ko buy wax yow day sëgg jox nañ ñu cër te kii même ay ndijaayam yi loolu lañ wax koo wax mu ne noonu la mel wax dëgg moom ay famille ñoom ay rakaamax magam yëpp noonu lañ mel waaw seen papa ji tamit moom noonu la mel ku am cër la moom ci mooy Jibril Ndoye mu nga fële waaw ñoom noonu la ñu amee cër parce que tamit yàgg nañ depuis boobu ba léegi man waaw waxuma mosuma am ak moom problème waaw. mais biñ la woowee ba nga ñëw yan anam nga ko fekkee exactement. moom papa ji. Baye Ali dama ñëw fekk ñu muur ko waaw gaay boobu ñàkk na bakkanam gaay na may ñëw ñu téye na ma bul dem ma ñëw na dama koy xool ñoo ma noonu may lañu mais biñ koy yóbbuwaat daal yóbbu hôpital si laa ko muri nii xool ko mais biñ koy sang man ak sama ñaari kii ñoo ko sang waaw mais nag metti na trop daal metti na. ci jamono yi fan la nekk. mu ngi CTO waaw. problème bi mooy si bopp bi ak loxo bi. ak loxo bi waaw. ki jëf-jëf jooju jamono yi yoon teg na ko loxo wala. waaw def naa dégg naa ñu ne yoon teg na ko loxo waaw. lan ngeen di sàkku kon ci yoon jamono ji. mu def liggéeyam rek. waaw parce que tamit affaire yi metti na daal te boo ko bàyyee nii bayal nii day continuer bari na ñoo xamante ne nii la demee fii la leen di rey si boru tali bi nii nañ daal def yoon lii rek ñu jël waaw. waaw kon mbir yu mel nii yàgg na di fi am. yàgg na fi am si bare na ñoo xamante ne si tali bi fii la ñu taree fii nii wallaay surtout fii nii route bi tali bi waaw. ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. ñu ngi lay dellu jàll yàlla na leen yàlla taxaw li leen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal waaye.